le 22 minuit, nous sommes membres de la commission. Nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous nous avons fait des choses. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un la mort de RDS, mon état fit. Mon nom de Dieu, comme nous sommes tous les gens, nous sommes tous les gens qui nous ont dit que nous sommes une commission, nous continuons à nous dire. Mon nom de Dieu, nous sommes tous les gens qui nous ont dit. Affaire au Khalis B, mon nom de l'Assemblée générale de l'Assemblée générale, provocation est amie. Après le cas, je vais le dire. Je vais le dire. $5,000 francs. Oui, 120 millions. Yo xamna ci yeen ñet ñi rek la xaliss bi am kenn xamu fu mu jaar mo na no jox na ci xalif généraux yi jox na ci bi mëna ko du deug xalif généraux yi nit ñi dañ lañ dem ci ñom di ram di len jox xaliss ñu ne suñu len sété dañuy jox pass mu len timo ben xalif général du na way affaire xaliss ci sew yi du amu keur gu nek dem nañ fa ko lolu di ni len wax joju xaliss bi keñ da nga nan sey la do mu iyal bi ñu wax Moustapha mom fekke wu ko absent de Dakar pendant 37 ans moy dawalal papam mu ñoo bëgg ci suffi affaire xaliss bi monako nopil li ma la waxon barke demb RTS mom la lay waxat tay. Nous avons RTS, nous avons une déclaration. Nous avons une commission. Ce que nous avons fait. Nous avons une affaire de 120 millions. 120 millions, pourquoi justifier? Nous avons un bilan financier. Dans les deux ans, nous avons un bilan financier.
mané iyan yalla dund ma ngi dund yalla ay suñu sét yow ya responsable xaliss yaat ma kattal mi déwulo dé bëgg dima laaj na la da nga fébar da nga lu da nga def da nga li nga dama dara jottu da nga wax ci affaire xaliss bi lool nak mo andi ciow li mo andi assemblée générale bi mo andi wax yi mune ma comme ñi kenn du ci mam lu ñuy def manako lu ñuy def muna manako man ma la koy wax ciam xaliss bi bu fekkee ne man ak yow ñoo ci am droit ci parole ak ci exécution ginnaaw boo fi nekkule maa fi nekk te mosuma ci jaay dërëm mosuma ci jot dërëm du 500 francs bu ngeen ma mos a jox du paas du dara dama dama mos a bañ du ma ci jox dara mu ne ma xaalis bi dimbali naa ci dibi di tëbaski ji ma ne ko loolu am na ñun juróom ñeent lañu ça fait 900,000 ñeneen ñi sax 50,000 lañu am man de 100,000 francs la ma jox jabaram moom ko yónnee ci waar yi waar yi boo ko defa xaalis dañuy jox kii kii baa ngi fii ki laa xamee ne sax ma ne ko man dama jox xaalis bi bu ñu wax jay na ba fay moom ko yónnee ma ne xaalis bi du ma ko touché parce que xaw ma ko ko moom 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 ma oo ci boppam ne ma jëluwu loo sa xaalis ma ne ko jëluwu ma ko ma ne ma ah wax nañu ma ko na nga ko dem jëndi ji waay ndax Touba moo ñu doon may ay xar ak mu jot ren nag Touba jeexuwul xar ndax sëriñ bi naloo na te la ma doon def bugguma ko teggi moo tax mu yónnee la 100,000 francs yi yaa ko moom yaay sama rak na nga ko jël ma ne ko tëbaski passé na waaye dinaa la ko nangul ndax daraa nga kenn du ko delloo ndax yëg bi ma ma ci yëg ba joxuma ko te si sama mag ni nga ko waxee di suma kilifa yi ni nga ma ko waxee nangul naa la ko mu ne ma am naa lu ma metti di nga ne président def ñu may 20 millions monsieur de la xaalis bi joxuñu la ci nga tudd loolu léegi ma ne ko waaw c'est de la ñu xaalis boobu ku nekk am 900,000 man kenn joxuma ci 1,000 francs ñu ne dañ ma fàtte mais loolu bokku ci loolu lu ñu may rek la sama wërsëg moo ci nekk la ma ne ko dama bugg nga wax ci 120,000,000 yii mu ne 120,000,000 yi de xaw ma dara lu ma ci wax yow yaa ci am looy wax bàyyi laa la kàddu bi ma ne ko ah sas na ma lu rëy te ñun ñaar yëpp dañuy dee 120,000,000 yooyu ma ne ko càmm jàpp ne loolu leer na la su fekkee ne ma am kàddu gi pour wax la loolu su fekkee ne ma am kàddu gu ma ci boole 120,000,000 yooyu kenn du la ko topp ci àddina kenn du la ko topp àllaaxira ni ñu la joxee oto bi may nañ la ko xol bu sedd buy ndax bër dem nga bind benn livre dépensé xaalis du jeex mu ne ma wax nga dëgg ma ne ko kon 120,000,000 yooyu bu ko fi kenn tuddati fii ñu jóge nii ñii bokkuñu ci man ak yow rek a ci bopp jëlal 120,000,000 yooyu du Bakar du dara jàppal ne état bee ñu ko joxoon pour ñu jublu ñu ci jubluwaay mais maa ngi lay xamal ne amul table amul ordinateur amul portable amul guñ ciy fay weer amul dara kenn gisu ci xaalis yéen ñett ñii rek la xaalis bi seen biir ak ñi ngeen ci jox 3,000 francs saa yi ñu seen doo weer weer bu dee bu nekk du mot sax 30,000 wala 36,000 te kii ñu dégoon ki de mooy co signataire bi mooy trésorier bi gis nga ne andiwul benn kii bu mu ko présenté sa doom ji Moustapha mu ngi lay jéem a lewal heureusement sax nga ne ko noppil fekkeew loo xamuloo tëye si gémeñ sama doom rek nga mënoo ma defal kii li mu wax nii tey ci mbiru mémorandum bi mu fi def wax ko ci affaire xaalis bi réunion bi jeex na ay fan a ngi nelawuma ndax affaire xaalis boobu te xamal na ne diñ ma sëkkatal ci affaire xaalis boobu ma ne ko caam xaalis bi lew na la doom du la topp àddina du la topp àllaaxira
waaye ban bii laa ci.